dellu di santaat yàlla bu baax di julli ci nabil Moustapha di sant Serigne Touba waaye di ñaanal Serigne Mountakha xalifa général des Mourides yàlla sun borom feqaat aw fanam mu yàggaat fi lool ci ànd ak wér yàlla eggale ay yéeneem ak i mébétam ci lislaam ak ci yoonu murid di ko ñaanal nag njabootu Seexul Xadim gépp ni ngeen ko gisee rek ñu ànd ko ak sunu kilifa yi ci njiitu sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Aziz ak sëriñ Moustapha Gaynde Fatma ñu gën koo xame ci Moustapha Amérique ak yeneen mbokk yi yëpp ñi ci des moom xam naa ñëpp xam ngeen leen ci ndigalul sëriñ Ahmadou Makhtar xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha ak njaboot gépp ñu toog fii fas yéene leeralal leen ci sunu kemtalaay kàttan xew-xew bu mag bii nga xam ne moom lañu dëgmal ci fas ko yéene amal ca muy xew-xewu lislaam boo xam ne nam war a toll ak nañ ko yéenee xam nañ ne xat na sax suñu diggante ak fi ñu ko war a amale waaye dayaayu ki ñu koy defali tax na mu ñoo mukk matale suñu yéene ci loolu ci bis bi waaye nag dafay jaadu dafay rafet àdduna bi xam ci li ñu yéene ak fi ñu ci toll moo tax sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ne comité de pilotage bi moo yore communication organisé tey point de presse bu toll nii ñu leen di wax rek ne ci ndigalul sëriñ Mountakha waaye ci kilifteefu sëriñ Ahmadou Makhtar ak ci ay ndigalam ci la ñu taxalee kuréel bu mel ni mu wax nag ne nañ ko yaatal ci njaboot gi nañ ko yaatal ci taalib yi yaatal gi ci njaboot gi ak ci taalib yi nag moo waral mu war a egg fu àdduna toll rek ñu yéene mu egg fa mel ne ni ngeen ko xamee ni ngeen ko baaxoo amale màggal gu jot ci màggalug Daaru Xudus ñu koy woowee màggalug Daaru Xudus muy dëppoog ñaar fukki fan ci weeru Muharram ren ji dafa mel ne de dëppaloo ak téeméeri ati sëriñ bi mu ñibbisee Touba ci li ñuy wooye weeru wolof mu dëppoog 1346 ba 1446 muy téeméeraat ci hijriya mu mel ni kon màggalu Daaru Xudoos ren téeméeri at ci sëriñ boobu ci Touba dafa am ak yokkute ndax màggal gi kenn umpaliwut ne Cheikh Moustapha moo ko woote woon doon ko wooteel sëriñ Touba amit ay wax yu rëy yu mu ci wax ñoo xam ne jar na jullit bu ne mu war caa ñëw buñ doxee nag yàlla dimbali nu ñu dem ba téeméeri at ci sëriñ bi ci Touba ñu koy waajal mu dëppook màggal googu
ca sëriñ ku yilif Daaru Xudus daan ko jiite loola rek moo waral tey ngeen gis ñu fii ci kanam waaye màggal gi màggalu murid yépp la moo mel ne kon ñun ñii teew fii tey ay ndaw yu sëriñ Muntaxa lañ ñun ñii teew fii tey ay ndaw yi yoonu murid yépp lañ ñu jot ndigal nag ginnaaw bi ñu jotee bi sëriñ Ahmadou Makhtar jotee ndigal ci sëriñ Muntaxa xalifa général des mourides ñu jot ndigal ci sëriñ Ahma moo wax ne nañ taxawal kuréel gu mel nii ca bala ñu cee jëf dara muy siiw àdduna di ci jot nañ ku ko war a yëg ci njabootu sëriñ Tuubaa na ko yëg ndax maag ñoom ñoo ci yem loolu it dox nañ ci suñ kemtalaay kattan loolu moo waral point de presse bii xëy na ñu yeex ci jublu ndax bëgguñu ñu koy déggandeem ci ay rajo walla télévision xam naa liñ ci war a wax ñi ci war a wax bari na te sunu kilifa ci liggéey bi mi ngi nii toog te ci am loo xam dañ ko koy bàyyee waaye na ngeen xam ne ndigal la lu jóge ci sëriñ Muntaxa jaar ci sëriñ Ahmadou Makhtar mu jox nu ndigal ñu taxawal kuréel bii waaye ci kaw yaatal wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallim tasliman kasira gannaaw bi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant xaarimul mustafa ñu ngi ñëw fii tey ci turu ñu bari ak comité d'organisation bi comme ni ko sëñ Ousmane expliqué léegi màggalu Daaru Xudoos màggal la goo xam ni daana fi am at yu bari annuellement daa am wala loo gis lu ne bu ca dara yokk rek am na lu tax ca la ca yokk mooy lan màggal gi ren dafa dajanteeg centenaire bi nga xam ne mooy rappel à Dieu de Cheikhul Khadim ba tey jii ci année hijriya ndax comme sëñ bi moom léppam da koo tegoon ci lu dëppoog ni Seydunaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di doxee te hijriya yi ni ngeen xam ne mooy année jullit yi moo tax ren mu daje te xam naa ne bu dee ci grégorien 1927 ba 2027 normalement mooy centenaire bi waaye kon lii de xew muy centenaire ren bi ci hijriya lañ ko compté màggal googu nag moo day centenaire bi loo tax mu amaat beneen changement ak beneen vision boo xam ne nii sëriñ si fi nekk ca ka ca jiitu mu Cheikh Mouhamadul Mountakha moom la am ba am ci engagement bu rëy bu mu ci jël yéen a murid yi nag ak xéewal ndax xam na ne Sëriñ Tuubaa luñ ko taxawal te surtout màggal gi Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy taawam moo ko taxawal ca ku ne war ngaa xam ne pour njëkk a toogal Sëriñ Tuubaa am na loolu la sëñ bi bàyyee te bu xoolee ba na bis bi dama koy def ci baayam wóor na ne kon am na ci ndigalul waajuram sëñ Mountakha nag loolu moo tax bis bi mu dajeek centenaire mu am taxawaay bu rëy bu mu ci taxaw yéen a murid yi nag te lépp luñ ci liggéey te mu nekk te muy njariñ jullit yi du murid rek mais njariñ jullit yi ndax Sëriñ Tuubaa moom universaliste la Sëriñ Tuubaa lu muy def lépp ak lim liggéey lépp du murid rek moo taxoon mu def ndax ba muy ñibbi si ijaal rujuan ila xawmina ila xawmi saadatana kon sëñ moom daa yéene jàmm àdduna ak jàmm alaxira mbooleem ab jullit sëñ Mountakha nag boo gisee mu taxaw bëgg ñu gën koo vulgariser tasaare ko ba àdduna bépp jot ci murid itam ak fu ñu mën a nekk
ñu war ci am beneen taxawaay bu bokkut ak taxawaay bi ñu amoon loolu sëñ bi da leen a yéene ak xéewal ak ngërëm jóge Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa ku am ngërëm rek mooy mel na am nga ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ne am nga ngërëmul yàlla ndax Sëriñ Tuubaa léppam da koo dëppaloo ci yàlla muy alquranil karim ak sunnatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mës sa jóg def wala mu liggéey wala mu xalaat len loo xam ni ak njabootam la wala murid rek la loo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha am ci taxawaay bu rëy te ku xam Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ni mu bëgg Serigne Touba ak ni mu yàggale liggéeyal Serigne Touba ak ni mu toppee magam yi fi nekkoon ak xilaafa yi fi jaar yëpp ba ñëpp mu am seeni ngërëm te teewul mu gën a engagé wu nekkub taalibe Serigne Touba loolee war nañu pousser ñun ñii na xam ne ñoo nekk ci gannaaw di taalibe bu sëñ bi taxawoon bu ñu taxawoon sax ba na dem ci benn rajo na sëñ bi joxe na ndigal na ñëpp màggal gi beneen façon bu gën a am solo jàpp naa ne ku di murit te mu dëgg sa xol jëruñu la koy fàttaliwaat da nga demaat taxaw na bis bi kat comme que centenaire bi la xalifa bi nii la ko bëggee kon beneen engagement murit war nañ ko am. Cheikh Mouhamadul Mokhtar mi nga xam ne moo jiite Daaru Xudoos moom it noonu la ko engagé woo boo njabootam gépp nag njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mag Cheikh Mouhamadou Moustapha ne leen ànd leen ngeen organiser bis bi waaye nag moomu leen ko yéen ñëpp yéen dong ñi ko moom mooy njabootu Serigne Touba gépp loolu moo taxoon ñu def benn comité bu ndaw wër Serigne sëpp kenn ku ne ñëw dem ci yow ci turu Cheikh Ahmadul Mokhtar wan la ne bis bi yaa ngi moom yéen a ca yem ndax moom mënoon naa yëkk téléphone am ay bien am nañu ci nekk kilifa am ñu nekk seen kilifa waaye pour jox ko dayoo ak respect bu mu am ci ñoom moo tax mu jël ay doomam ne leen dem leen kenn ku ne ngeen toog ak moom wax ak moom yëgal ko wan ko ne ko bis bi moo ko moom te loolu def nañ ko ca sëriñ siñ dem yëpp sëriñ Touba leen ñor bi ñu demee tam ñoom ñëpp dañ caa amaat beneen xalaat waxtaan lu bari sëriñ Touba waaye nag waxtaan tam ci li nu gën a neex ci déplacement boobu nit ñi koo dem sëriñ si sëriñ Mourou Moustapha fañ ko teg kenn xamul nu mu toll waa kër sëriñ Touba yi koo ci dem bu la waxtaanee Cheikh Moustapha ak wax dayo bi Cheikh Moustapha am ak liggéey bi mu liggéey ci yoonu sëriñ Touba bi nit nag bu demee ba say mbokk ñoo mën a def seede yooyu ci yow kon kooku liggéey bi ko bàyyam santoon ak li mu defal murid lu rëy la ci ñëpp xam nañ loolu moo tax dem nañ ci kilifa yëpp waxtaan nañoo ñëpp joxe nañ seen engagement ci bis bi comme que kilifa yi nag ñoo joxe seen engagement am neneen ñu ko bëgg a taxawale ku dib taalibu Serigne Touba ak foo mën a nekk nag muy fii ci biir réew mi wala ci bitim réew war nga faa taxaw comité bi nag bi ñu ko taxawalee ay commission lañ def commission bu ne ka ko yor xam nañ ne ñii ca commission bu ne dañ caa tànni ñoo xam ni ñëpp xam nañ ne seen expertise ak seeni connaissance ci domaine bañ nekk xam nañ ko ñu boole la fa nga war a bokk ñuy doxal loolu ba tey jii sëñ Cheikh Abdou Bali woote conférence de presse bi ndax réussite pardon réussite bi gën a am solo ci looy def mooy communication bi ni nga koy vulgariser ba mën a accéder ci ku ne loolu moo tax taxaw na ci taxawaay boo xam ni c'est extraordinaire yaakaar naa ne fi ne tey bis bi ku ko yëgut wala déggoo ko bariwut ci Sénégal ak ci à travers le monde te yemuñu nag ci waa kër Serigne Touba rek ndax sëñ Ahmadou Maxtaram nee na bépp tariixa bu ko war a dégg nañ déplacé ba ci xalifa wax ko te ñu ngi préparé pour war a dem ci yeneen tariixa yi yëgali leen ko waxtaan ak ñoom ndax niñ amee sañ-sañ ci Serigne Touba ñoom it noonu lañ amee sañ-sañ Serigne Touba ndax ñoo bokk ma maram te tam relation yi ñu seq ndax yàlla rek muy diina ji ak mbokk gi ñoom ñëpp ñu ngi koy doxal kenn ku ne la nga am boo koy def da nga ci séddaale sa morom loolu moo tax sëñ Ahmadou Makhtar ne ak Cheikh Mouhamadou Mountakha na ngeen dem ci képp koo xam ne nii nitug diina li ci dëkk bi wala nga yor association islamique wala nga yor loo xam ne nii luy doxal ci réew mi la ñu yëgal la ko loolu lépp danañ ko def programme bi ñu tëral nag sëñ Cheikh Thioro dana ci ñëw dana ko leer dañ leen ko leeral wante au-delà de toutes ces conférences bis bi centenaire bi li ñu ci bëgg loo xam ne danañ ko condensé mooy
bi sëñ bi jógee wuy ji boroomam ba bisu tey bii li fi xew ci loo xam ne ni concerné wul sëñ bi c'est-à-dire li mu bëgg a wax muy loo xam ne ni murid la concerné ak xilaafa yi nga xam ne ñoo fi toogalal Sëriñ Touba liñ fi réalisé murid liñ fi doxal sur tous les plans, sur le plan économique, sur le plan social, sur le plan spirituel, sur le plan et même sur le plan politique ñu xool loolu lépp bi nu sëñ bi wane gannaaw lan lañ fi liggéey ak lan lañ fi war a joyanti ak lan lañ fi war a proposer pour la génération di ñëw ndax bu ñu fi ñëwee war nañ fa fekk liggéey boo xam ne bu ñu ko xoolee dana xam yoonu murid nu mu doxee woon ba agsi fii gannaaw Sëriñ Touba Sëriñ Touba nag moo liggéey liggéey bi waaye nag nit war naa ñëw génération bu fekki wut ñu ñëw tegale loo xam ne boo ko xoolee boo ko liiree da nga xam yoon yi fan la jaar ba agsi fii te loolu nag ñu ngi ciy gërëm ak di ci sant ak di ci wax Cheikh Moustapha ndax waxtaanul Sëriñ Touba la waaye Cheikh Moustapha dana ci feeñ baax a baax ndax ñëpp ko bëgg ñëpp bëgg mu feeñ ci mbokkam yëpp bëgg ñu feeñ ndax li ko sëñ bi dénkoon li ko sëñ bi joxoon mu matal ko na mu gënee ak na mu gën a rafete loolu moo tax tey jiitam nii yoon wi mel ak ni muy doxee yàlla def ci tawfiix ak barak ma terminé ci ñetti point yi nga xam ne moom la ko waajuram joxoon mu réaliser ko na mu gën a rafete mooy indi sëñ bi jëlee ko njaareem andi ko Touba te benn autorité coloniale du ko tiim pexe yam jël nag ak astuce yaag yëpp ba def ko ci xel la ko teg ak ñam ko àndal te ka ca gën a fës ci àndandoo ba sëriñ Bassirou Mbacké rakkam ndax ñoom ñaar képp ku ne xam na Cheikh Moussa ak sëñ Bassirou niñ meloon sëñ Mourou Moussa léppam sëñ Bassirou la woon fu mu jëm moom lay àndal kon bu ñu demee ba centenaire bi ñëw mu doomi sëñ Bassirou toog fi nekk Sëriñ Touba en même temps kon sëñ Mountakha taxawaayam bii taxawaay bu rafet la ndax kat nit kat buy départ nga yëkkati 100 millions jox ko 100 millions tegale ci table ne la dem leen ngeen liggéey bi kooku xaj la bëgg na yëf ya sotti rafet te murid yëpp jariñoo ko jullit yëpp jariñoo ko ñaareel ba jumaa ji nga xam ne fierté la pour l'islam Sëriñ Touba moo ko wax doom ji Cheikh Mamadou Moustapha na ngeen fexe ba taxawal ma sama jumaa ji la ci sëñ bi wax yëpp ñëpp xam nañ ko bu ngeen ko defut ñeneen dañ ko def sëñ Modou Moussa moom it man damay faral di wax ne l'autorité coloniale bu xamoon ne bu joxee Cheikh Mouhamadou Moustapha autorisation jumaa ji dana taxaw parce que ñoom jàppoon na ne Cheikh Moustapha même bu ñu ko joxee autorisation du mën a réunir toutes les conditions nécessaires pour la construction de la mosquée pour ñoom échec la jëm ci échec la jëm waaye bu ñu xamoon ne réussite bii dana ko am dana ko tabax kon duñ ko jox autorisation bi waaye def na ko ba matal ko la ca desoon mooy njabootam gii njabootu boppam ak njabootu ta ñëwee fii ak bañ denc ko lan moo fi xew ak lan lañ fi def ak lan lañ fi war a waxtaanaat ba teg ko loolu mooy objectif bi kon nag bis bi ñu ngi ciy woo jullit yëpp d'une manière générale mais particulièrement les mourides ñi nekk fii ci réew mi ak ñi nekk bitim réew ñi nekk bitim réew war nañoo mën a à travers daayiru Serigne Touba yi lënkali ko ak daayiru Cheikh Mouhamadul Moustapha yi ak daayiru Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké yi ñu def benn topp ci gannaaw président daayira bu nga xam ne moo fa toogal Serigne Touba ñu def màggal goo xam ne xaj nañ ne daa nañ ko def mais du bokk ren nañ ko def ndax ni ko sëñ bi bëgg la yaakaar naa daal brièvement loolu mooy objectif bi moo tax ñu dajaloo ba def commission yi nangam Serigne Cheikh Thioro kon ñu bàyyi la nga leeral nuñ taxawee pour ak nuñ ko nar a bëgg a organiser ci région yeeg ak biir Dakar ak fii ci Touba. wa man tabi'ahu ila yawmi din ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam gërëm gu tedd gi maa ngi yëkkati ay nuyoo ak sant ak ziar jëmale ko ci sama kilifa yu sell yi nga xam ni ñoo nekk ci bopp comité de pilotage bi te ñu ràññi Serigne Cheikh Mbacké Serigne Abdou Aziz Bara mi nga xam ne mooy président bi ànd ak Serigne Moustapha am Serigne Cheikh Gaïndé Fatma Serigne Ousmane
feggoo ak itam sëriñ Abdoul Ahad mu sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma bi nga xam ni moo yore commission communication bi te mu liggéey bu rafet bu am solo bii sëñ Cheikh wax na ko léegi. ñun nag ñoo yore maanaam sëñ Sidi Abdou Aziz ak sëñ Omar mu sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma ñoo yore commission bu finance ak relation ñu ànd kook maanaam mën nañu membre yëpp ci lañ bokk. ñu ànd ak ñoom liggéey bi sëriñ Abdoul Ahad mu sëñ Aliou sëñ Basirou Ñaan sëriñ Guèye ak ñi ci ànd ñëpp ak sëriñ Abo ñu ànd liggéey bi ñuy jiital ay ngërëm ak i ñaan ci sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu ñaanal koy lool mu yàgg fi te wér ba li mu yéene liggéey lislaam lépp mu liggéey ko bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ñaanal ko Baye Ahmadou Makhtar mi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ñaanal ko yàlla bàyyi ko fi may ko ak wér ci liggéey bi nga xam ni mi ngi koy jiite te boole ci njaboot gi yëpp ñu sant yàlla ci moom ndax nga am sa kilifa mu lay liggéeyloo dafa dal xel kon ñi ngi ci am mbégte di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ñaanal ko mboolem njabootu Cheikh Ahmadul Khadim bu ngeen gisee jataay bi nag sama ay wax maa ngi koy tënk rek ci lenn nag ci jëm ci defin wi waaye détails yëpp ak programme yi dama koy bàyyi sëñ Basirou Ñaan moom dina ko mën a àggale. xam ngeen ni bés bi lan moo tax ñu defe ko ni dimension bi mu am lan moo ko waral xam ngeen ni ku tedd ki Xaadimu Rasul dafa juddu ci kippaaru sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam gémmee ci amul farlu ci digganteem ak boromam teel a àgg lool ci boromam ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam ràññi ko am lu mu sàkku ci moom te li mu sàkku ci moom moo di mu yeesalal ko sunnaam si sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi waxal ko boppam wax ni li ma tax a jóg mooy yeesalaat sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam fexe ba ñi nga xam ne dañoo aju ci man ma defar leen ba jàmm bi suñu borom bëgg ab jàmm mel ni ñu mel noonee moo nekk itey sëriñ bi mu wax ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnata ul xarra wa inni ahmadu diinun siwaay islaamihi la yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu sëriñ bi ci loolu la nekkoon di defar nit ñi tënku ci liggéey ci ba li ko ci fekk li ko dal lépp ci loolu fekk ko li ko ci fekk lépp fekk ko ci liggéeyal yonente bi alayhi wasalaam ak yeesa sunna sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci la nekkoon ba génn àddina ci bis bi nga xam ni mooy fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram mu wuy ji boroomam am lu mu dénk Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim Cheikh Moustapha taxawal liggéey bépp ba lam bëggoon mu defal ko léegi nag bi nga xamante ni ñibbisi na Touba ba Cheikh Moustapha indi ko defal ko na mu ko bëgg woon boobaak léegi muy téeméeri at du benn fan mu war a am luñ ci njàngat moo xam ni lan la ñu indil tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim mi nga xam ni moo ko jëkk a wuutu yanam bi li sëriñ bi bëggoon lépp mu defal ko ak ñi nga xam ne ñëpp topp nañ ci ginnaawam tàmbalee ko Cheikh Mouhamadou Fadel ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ñooñu seenub liggéey ak li ñu taxawal ñëpp ñu bëgg koo feeñal te xam ni liggéey bi ñu ko tàmbalee dem nañ ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu jël ci dogal yi mu ci jël lépp lu ci war mu def ko bi ñu ko defee itam dem nañ ci mboolem njabootu sëñ Touba yi kenn ku nekk jël na matukaay yi nga xam ne war nga ko cee jël ba incha allahu fas nañu ko ubbee fii ci Touba lañ ko fas yéene ubbee fukki fan ak ñett ci weer wi li nga xam ne nag thèmes yi ñu fa war a traité ak ñi ko war a traité incha allah sëñ Bassirou Ñaan mi dina ko leeral bu ñu fi jógee incha allah fukki fan ak juróom danañ dem Louga incha allah def fa benn waxtaan bu am solo moom itam jógee fa dem Ndakaaru ñaar fukki fan ak benn ñëw njaareem ci ñaar fukki fan yi defee ko foofu incha allah kon ñu ngi ci woo ñëpp di bëgg ñëpp ànd ko ak ñun ba mel ni ko suñu bëgg jërëjëf